ñuy jaay ay amortisseur bras auto biolette am nañ ay biolette avant ak arrière ay vase d'eau pour seen ay radiateur ay baguette antibrouillard ay sondu lambda ak ay pompe AOBM ay dixi frein ak ay plaquette ak lepp lo xamné soxla ngeen ko ci ay radio auto té radio yi nak disponible na ci marque auto yépp am nañ ay décoration salon pour seen ay auto ak ay batterie kon daw leen gaaw setti wa sugu automobile nga xamné ñu ngi fofu ci gueul tapé en face hôpital Abbas Ndao ngeen mën leen wo ci 78 125 50 31 ou le 77 025 34 77 fi dal bo fi yexé lo bëgg amna fi ñuy jaay ay amortisseur bras auto biolette am nañ ay biolette avant ak arrière ay vase d'eau pour seen ay radiateur ay baguette antibrouillard ay sondu lambda ak ay pompe AOBM ay dixi frein ak ay plaquette ak lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci ay radio auto te radio yi nag disponible na ci marque auto yépp am nañu ay décoration salon pour seen ay auto ak ay batterie kon daw leen gaaw setti wa sugu automobile nga xam ne ñu ngi foofu ci gueul tapé en face hôpital Abbas Ndao ngeen mën leen woo ci 78 125 50 31 ou le 77 025 34 77 fi dal bo fi yexé lo bëgg amna fi